président maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu itam kilifa yi nga àndal ñu kilifa yi réew mi ak kilifa yi nga àndal ñu toogal ci seenum réew yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu dina yëgal ne li nga wax dégg nañu ko bu baax a baax tàggu bi nga tàggoo di dem yëg nañu ko lu dina yëgal ni la liggéeyal nga réew mi ba kon yaa ngi wàcc réew mi gërëm na la waaye yow nag yaa leen war a gën a gërëm ngir réew mee la fal te wóoruñu la te far nañu la bu ñu la faru tën sa liggéey du rafet bu ñu la war sa liggéey du àgg kon nag ngërëm lu la réew mi gërëm yow am ngeen ngërëm ngërëm lu ko mat yetti yoon ndaw si kon nag maa ngi lay ñaan nga delloo sa ngërëm yow itam ci nit ñi jërëjëf dégg nañu ci taxawaay lépp lu mu ba nga fi toogee ba léegi lépp lu mu mën a yittewoo mu tàbbee ci sa nopp la ca war lépp def nga ko jërëjëf nga baal ma àq la ba waxtaan ak sama bokki taalibe yi di sama bokki jullit jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yéen bokki jullit yi nga xam ne noo bokk baytullahi alxaram yéen bokki jullit yi nga xam ne noo tax yàlla di wax والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant ci seen taxawaay bi ngeen fi taxaw muy ñaari taxawaayu démb ji ngir màggal gi taxawaayu tey ji ngir kilifa juru doon teel jërëjëf yàlla na yàlla bëri dimbali te boole nu ba suñu yéene yëpp ak te dimbali ñu sooyee bati ñu bàyyi ko ci jotaay bi yéen ñëpp am ngeen jaaraama yàlla leen yàlla defal aw ci su leen ba ngeen jëm ngeen ànd ak moom it ba yegg léegi nag am naa loo xam ne dama bëgg a waxtaan ak yéen ñëpp loola moo di yàlla dafa ñëw moom ba noppi nag tekki nu ñun jullit ñi digal ñu wut genn pour liggéeyu jëm joxe ci digal bind gi kenn tegu ko ngir moo ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa dar gi mu def ak mun yow ci itam mooy innamal mu'minuuna ixwatun mën naa ne innaman naas ixwatun waaye waxu ko innamal mu'minuuna ixwatun la wax bi mu ko waxee ba àggali parce que daal di sëfalu fa aslihu bayna axawaykum mooy bokk leen yéene bokk leen pexe bokk leen li ngeen am loolu nag bi mu ko defee ba àggali mu daal di am lu mu war yàlla it mu am lu di digal li mu war moo di ndax la woon ne seytaane bu ñu séenu noonu inna seytaane lakum aduwwun digal ñu ne fa tax soo waat woon digal bu mu digal ñu jàpp seytaane am loolu yaakaar naa ne jullit bu ne xam na ne lu ko tax ci bopp seytaane ko ko teg kon nag loolu lan wax bi mu waxee loolu baagal nag dañuy jëm lu bokk ci benn jëm nag am na nag loo xam ne faw ma wax ko yéen loola mooy mbooloo moo gis la ñu seq loolay seen addina bala ñu ko mën a jëriñoo wax ñu ko takkee ni aw say moom mbaa bi ñu ko mën a jëriñoo loolu li ci firnde matt mi li muy bari bari ci àll bi dogon ci buum di ko takk dara lu ñuy jëriñoo du ci mën a yegg ci kër gi danaa leen ko jox ci yeneen i misaal lu leen leer nañ ñu ba ngeen mën koo xam loola moo di ku ci xëy suba toog ci sa téléphone yëkkati ko boo poste ginnaaw bu juróom-ñetti waxtu jotee dana lu te poste boo bëgg dana la ko jox ñooñu loolu la ñu seq yow ba ñu ko yow ba mu doon jënd buum moo waral ñu mën caa jëriñu mën caa jëriñu saxaar ci abraay rek lay jaar waaye boo demee ci gaar ji saxaar ga nekk Tamba ak saxaar ga nekk feneen su saxaar avancé ba mu tardé fa boo ko laajee gaar ba ñu wax la ko loolu la ñu seq mooy seen addina yow ba ñu ko yow moo tax ñu mën koo jëriñoo mën caa jëriñu ci si bari bu ci dem ba faatu ñu di ko wax fankaat xaw ma kanay doonam waaye ba mu dundee saa boo soxlaa xam fu gerte ak boo ko téléphoné mu ne la gerte nga baraf sangam gerte nga baraf sangam nangam la gerte sangam loolu booba loolu la ñu seq loolaay seen addina moom la ñu seq yow ba ñu ko yow moo tax ñu mën caa jëriñu mën caa jëriñu kon nag ñun ñi itam nañ ñëw ci li mu seq moo di diine lislaam yi nga xam ne yàlla nee na mooy diine fa moom ak réew mi nga xam ne dañu see juddoo te jamonoonte loolu yàlla def kon nag loolu bala ñu jamono jëriñoo lenn dana koy takk di ëpp mu tax mu mel aw say kooku du ko ci bu ko ubbi wala loolu mooy li wér moom la ñu war a def bu ñu ko defee ba àggal nag dafa am lu mu war a sàmm ci biir loolu moo ci yàlla digal mboolu mu
wa taxawanoo alal birri wa taqwa wala taxawanoo alal ismi wal udwaan di dimbalante ci aw ak lu jëm ci ragal yàlla te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak lu jëm ci ak noonal loolu nag bu ñu ko defee loolu nga xam ne la ko yàlla waxee da leen jural yàq te yàq yooyu bu ci dana mu jëriñ da leen jural pexeelu yàlla da leen jural yàlla garanti da leen jural yàlla dox ci diggante seytaane te loolu yàlla ji mooy gan inna allaha kulli shay'in yuqaatiluuna fi sabiilihi saffan ka'annahum bunyaanun marsuus ñëpp yàlla sopp na képp koo xam ne yaa ngi xeex ci aw yoonam def ay sapp mel ni muur di taqal loolu kon wane na nag mbooloo mu am li nekk ci jub li ngi liggéey ci yoonu yàlla ala garanti bi mooy fan mooy wala ne jaal allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan lan arabu dàqale bu ko yàlla waxee góor na bu nekk rek la mu dàqale du dellu ana ni mu doxee ko diggante seytaane itam te li mënu ko jëlee moo di inna ibaadii laysa laka alayhim sultaan illaa man ittaba'aka mina al-ghaawin loo nekk ci biir yi ku bëttul wet seytaane bi jotee yow tam kon nag ginnaaw génn jëmm la genn bopp la ñu may yëgal leen di leen diw murit la diw xaadir la diw tijaan la mu ngi mel ni diw dafa xeex diw dafa ñuul diw dafa xeereer diw sa bopp day bàyyi te foo gisee nag ñett ñu bokk day bàyyi am na kenn ku benn bëgg caatam kenn dafa yëw bu bàyyi mu ñu fexe ba ñu dem te kenn di ko doon ñett ñu bokk day bàyyi ba ñu récolté loolu la leen woon ñëw kon nag li ma leen ci sant moo di saa bu lépp jotee muy wax ci ab tijaan lu wër tey murit wala tijaan muy wax ci murit lu wër tey tijaan wala xaalis muy wax ci murit tey tijaan loo xam ne wóorul la ma leen ci sant moo waral mooy li yàlla santaane def leen ko fa alal yi xel ma daa yaqul lu ñu ñu bay loolu laa ñu sant def leen gannaaw loolu ñu nag ma ñëw nag waxtaan ak yéen ñu sëñ Tuubaa yi tam sëñ Tuubaa muy wax ci moom loo war nga wax loo xam ne dëgg lii gën bu leen jaam taxaw ngir yaa rek koy waral amatul la teel waaye xam ci moom dara xeetam bañ laa xeeñ moo ilaa ngay koo xam ne ñu ko yàlla def ñëw ko la yooyu yaa na yenn lu am solo jaar na xaroon amu ci ngir moom kontraamu yàlla kontraamu ferme la lii kaana rabbi wala kaana li imaamaha xëy ci pour que lii kaana li nee na yàlla nekkal la ko yonent bi nekkal la ko te ñu ngi ko nekkal ci luy sax ay riiba di ñëwal ko dëgg dellu na wax ne dara jëm ci taxawu nga lay sa conseil sama war a jëlee kër gi nga dem suuga te mën na xaar ñu war a xam ci ko koo xam su nga suugee sama dara ci biir yàlla suugal nekk ci nekk la bu ñëw ci sa biir bopp ma wax li ci leer tey daal maa ngi wax ne maa ne nag bu mu tuddee moo ne lu dem dara daa bëgg ne maa ne tey bu ko ëllëgee bu ngeen déggee moo ne bu mu ne lii waxoon ngeen xam ne du nekk léegi man day maa ne fépp mooy groupe sëñ bi daal di xalaat yi nekkal jox naa ko sama dund jox naa ko sama dee jox naa ko sama yëngatu jox naa ko sama tay ni mu ko joxee pour lay sallallahu alayhi wa sallam jëlum ñu wax ne billahi la ilaha illa huwa hayati wa mamati harakati wa sakarati ma sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam may defe naa ko ma ne man nag lan nga nekkoon ci xalaat bi fii lay nekk li nga nekkoon mooy nekkal ci yàlla ak yoon di laaj yàlla